ñi nga xam ne ñoo indi coow li ñu def yoon àndu ci lu ñuy def àndul aussi ak lu ñu xaatim muy seen engagement civique volontaire maintenant foofu nag yoon rek la ñuy doxal ñun waa direction générale pour yar ak teggin bi nga xam ne aussi moo war a nekk ci sécurité dellu siwaat te loolu dafa bokk ci mission yi nga xam ne moom la ñu dënk ci décret bi nga xam ne moo créé agence bi muy le décret 1063 du 5 août 2013 donc foofu encore une fois comité de discipline bi comme ni ma ko waxee dinañ daje xaatim manifestation yooyu jël dogal yi nga xam ne ñoom la ñu war a jël ngir yar ak teggin dellu siwaat ci agence bi may fàttaliku aussi que bu ñu dee fukki junni ñeenti département ñoo yëngatu ci ñeent fukki département ak juróom te ñuy gis ASP aussi weesuwuñu juróom fukki doomi aadama du lu ñuy néewal it tax moo tax ñu toog fii mais c'est juste pour dire que li nga xam war nañ ko def mu méngoog li yoon bëgg nañ ko def ngir yar ak teggin dellu siwaat ci biir agence bi parce que bu ñu fi nekkee ba léegi nag dégguñu fi coow problème yi ñu amoon yëpp taxawu nañ ci muy retard de salaire ak yu bare. seen durée légale engagement ñeenti at la suñ defee ñaari at ñu xayma xool ndax jaara nañ liggéey bi ci yoon wala déet bu fekkee liggéey bi jaar na ci yoon ñu yeesalaat ko pour yeneen ñaari at muy ñeenti at ca la war a yem donc bu ñu defee ñaari at dañ leen waroon yeewi jël ñeneen njuuti réew bi moo ne nañ leen prolongé ay xale lañ ay jàmbaar lañ bi loolu weesu aussi njiitu réew bi moo ne suñu jëwriñ nañu fexe waxtaan xool naka la ñuy pérenniser le modèle ASP xool aussi naka lañ leen di dimbalee ñu am xëy moom moo tax suñu jëwriñ muy le ministre de l'intérieur jël benn arrêté boo xam ne képp kuy yëngu ci wàllu ASP wàllu sécurité daje nañ sali waxtaan ci ñetti fan pour xool naka la ñuy fexe ba wutal leen ay pexe pour ñu mën am xëy gu dàkk loolu nag dafa am yoon procédure am ay étape ñu soxla gis-gisu police soxla gis-gisu gendarmerie ndax ñooñu mag seen liggéey la te ñoom la ñuy jàppale soxla gis-gisu ñëpp ñuy yëngu ci wàllu kaaraange ñëpp ñuy yëngu ci wàllu ndaw ñëpp ñuy yëngu aussi ci wàllu xëyu ndaw ñi loolu du liggéeyu benn fan du liggéeyu ñaari fan du liggéeyu ñetti weer ci loolu la ñu nekk waxtaan nañ ba conclusion travaux yëpp jox nañ ko kilifa yi te gis ngeen conseil des ministres yi weesu njiitu réew mi jël dogal ne dina fexe utal leen liggéey suñu ministre aussi bi ñu demee assemblée nationale dëggal na ko jëmal na ko ci kanamu représentant di député yi donc loolu lu ñu war a xaar la waruñu yàkkamti ba yàqule donc loolu laa bëggoon indi ay leeral ci wàllu li ñuy njëkk a def d'abord mooy xool le manuel de procédure xool organigramme bi xool grille de salaire bi ba mun a yemale ñëpp saay bu ñu amee opportunité recruter dañuy xool d'abord ci biir kër gi ndax ñi fa nekk yàgg fa am la culture de l'entreprise am expérience amuñu profil bi d'abord su ñu amee profil bi ñoom la ñuy jiital ñoom la ñuy jël bu ñu ko amulee ci la ñuy doog a dem ci biti doog ko wuti loolu aussi bëggoon naa ko leeral leneen li bu fekkee dañu toll ci téeméer ak juróom-ñetti fukk xaaj gi ci lim gi mun naa ne ay ASP la woon yoo xam ne tey ñu ngi ci direction générale bi doon ay kàngam sama ginnaaw li may wax ñu ngi koy dégg te mun nañ ko dëggal tey contrôle de gestion bi ASP la woon administrateur mutuel bi ASP woon recrutement bi ma njëkk a def amul kenn ku dul ASP parce que ay CDD yu jeexoon la ma recruter leen ñoom ñëpp xaw ma ci kenn recrutement yi ci topp yëpp dañuy xool ndax ñoom ñi fa nekk yàgg fa sax ci kër gi ndax amuñ profil bi d'abord am na luñ ma reproché ñu ne dama jël ay ñaari xale yu nekk deuxième promotion dama leen jël parce que kenn ki bac G la am dama leen jël parce que kenn ki licence comptabilité la am xaw ma leen xaw ma fu ñu dëkk te ñu ngi may dégg mais bi ñuy jël ñoom ñaar kese ñoo ci amoon ay profil yu méngoo ak comptabilité ñu jël leen parce que gisuñ koon ci promotion bu njëkk bi te dañ yàggoon fa leneen li mooy bi ma ñëwee ba tey recruter ma benn ASP parce que aw ma pouvoir u recruter président mooy jël décret ngir ñaari mbir fixer décision bi ak fixer nombre bi ñuy recruter leneen li masuma intervenir ci affectation ASP amul fenn site yi ñuy wax yëpp xaw ma ci kenn amul benn ASP bu ma mos a indi ñi xëy direction générale sax du man maay décider DOP mooy décider sanction yi c'est pareil procédure la donc lu ma xamul wala lu ma yëgul mais bañ fa nekkee ba tey actes yi ñu posé yëpp c'est des actes légaux actes yi ñu posé yëpp c'est des actes légitimes actes yi ñu posé yëpp c'est des actes consensuels li ñuy def conseil de surveillance bi moo ci ànd gannaaw ay xalaat yu ñu am en tant que direction générale proposé leen ko
ñu dëggal ko ñu jëmmal ko bu leelu weesoo amul benn recrutement muy def ci biti te profil bi am ci biir amul effectifu ASP xaaj gi ay ASP lañ woon bu njëkk donc loolu ñuy wax ay wax ju yàqu la rek wax ju laluwul ci dara la wax ju teguwul ci lenn la